ci kaso bi nañu libéré détenus politiques yi ci kaso bi Sénégal nag dafa am lu fi ne mooy jël sa doom xonte yefal ba mu mel na yëkku kuuy xaju sax ci bunt jël sa doom tekk foo tegul doomu kenn lan moo tax ma koy tëj ñi ñaa xam si gis nañu réew mi ni muy doxee jaay doole la ak def lu leen neex ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey waaye ku xalaat ni da ngay jël sa doom gën a la ko doomu jàmmul wala nga jël sa doom tekk fu kawe nëbb sa doom di ko jox muy naan hamburger di koy jox muy naan kona boof mu nekk si jàmm doomu jàmm yu nekk ci fitna nga defe ni yaa ngi ci jàmm billaahi da ngay nax sa bopp jël nañu ay nit tooxal leen jaay leen doole tëj leen si kaso bi metti na kaso bi xat na kaso bi tar na te ay góor rek ñoo fa nekk sàcce yeeg jaam yeeg jaaykatu dooge yëpp ngi ci àll bi di taxawaal lu mu la neex waaye gooy ñi bañkat yi ngir réew mu baax moo tax bu la ñu foo toog ay fo